xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD ginnaaw victoire bi mu am par avertissement ci Siteu ci lutte simple bañ doon amal ca dojo de Paris. Gris Bordeaux ci boppam nag jamono ji daan nay jàpp ni moom mooy empereur des arènes moo tax mu daal di adressé sax am message ay fansam ginnaaw victoire bi mu am. muy xam ne ni nag daal même bu fekkee camp Siteu bi sax nag daal jàpp na ni ñoom ñii day ñoo yor seen empereur ba tey moom Gris Bordeaux nag gisewu ko noonu. moom Tigre de Fass bi nag daal daan lay jàpp ni titre empereur bi kon jamono ji ci ay yoo xam la nekk moo tax mu daal di bind sax am message de remerciement ci message boobee nag daal muy xam ne ne maa ngi sant samay supporters ak samay fans ñi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi ak bitim réew pour seen mobilisation bu exceptionnelle bi nga xam ne def nañ ko ci combat royal bi nga xam ne sax moo tax sax ma nekk empereur de la lutte sénégalaise. mu ni maa ngi encouragé adversaire bi nga xam moom laa doon bëril ndax moom mii day démérité wul benn yoon ci loolu Gris Bordeaux daan nay lancé ab message de soutien au lutteur Bébé Diène bi nga xam ne jamono jii day mi ngi ci loxo yu yoon combat bi nga xam ne waroon na ko amal contre Zarko waroon na am le 10 mai bi ñu weesu dañ ko mujjee annulé moo tax mu ni maa ngi exprimer toute ma compassion et tout mon soutien à l'endroit de mon jeune frère Diène Bébé Diène membre de l'association nationale des lutteurs du Sénégal. Bébé Diène bi nga xam ne dañ ko teg loxo ci mbirum falsification des documents ginnaaw bi nga xamee ne moom Bébé Diène mi dafa am carte d'identité nationale bu Sénégal ak ay papiers Sénégal yoo xam ne dañ na koy am te loolu jaaralewu ko yoon. turam dëgg di Amadou Cheikh Diallo moom mii day mu dem sax ba am beneen tur boo xam ne nag turu sénégalais la waaye nag mu daal ci tur wala boo xam ne nag bokk ma nga ca sant Thiam te Thiam boobee mu nekk ay kayit yoo xam ne daf koo falsifié ñu teg ko loxo moom ak ñeneen nit yoo xam ne ngay liggéey ca mairie bu waxi naan Nimzaat loolu yi kon moom Bébé Diène moo waral combat ak Zarko sax mujjul am di ñaan ngeen abonné activé cloche notification bi te aimé vidéo bi ngeen dara bañate leen raw jërë ngeen jëf.